indi fii tey nag waa dëkk bi ñoo génn ñëpp mobilisé wu ni dañuy arrêté loolu dañ koy dakkal waaw dakkal bi nag xeexuñu xuloowuñu dañuy ñëw arrêté li nga xam ne mooy mbalit muy dugg fii ak waxtaan bi nga xam ne am na pour ñun ndax maire ak chef de village yi ak ñeneen defuñu ko ci ñun waaw léegi nag ci loolu la gars yi nekk nii mais jàmm ak salaam rek moo leen tax a jóg indiwuñu dara waaw ñëpp a ngi nii mobilisé wu nekk fii. ay baykat ñoo fi nekk laaj leen seen papa yi ñi nga xam ne au moins dañuy bay mbayum dër di nekk ci tool yi xam ngeen ni mango yi produit ci tomate yi waroon am bu ñu doon meññee yëpp teel parce que les effets nocifs des fois